Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Merci, Madame Yaye Khadijatou Jamil Diallo, directrice générale de l'Agence nationale de la petite enfance et de la case des tout-petits. Je suis particulièrement fière d'assister aujourd'hui à cette cérémonie qui parle de la petite enfance en général, en particulier du guide rénové, de l'éveil et de la stimulation précoce et de la question du jeu dans les apprentissages liés aux enfants. Donc je suis particulièrement fière en tout cas de répondre à cette invitation de la section de l'ANAPES de Diourbel qui aujourd'hui montre que la question de la petite enfance est une préoccupation majeure pour les nouvelles autorités. Nous avons assisté à une belle prestation des enfants sur l'unité qui aujourd'hui est un très grand programme porté par le ministère de l'Éducation nationale avec le ministre Moustapha Mamba Guirassy, un projet qui lui tient à cœur. Cette semaine même, le ministère est en atelier par rapport à ce projet unité-là. Cela entre dans le cadre du référentiel des politiques publiques Sénégal 2050. Donc, ce citoyen que nous voulons pour demain doit être façonné dès la petite enfance. Donc, je remercie les autorités administratives, notamment le préfet qui a bien voulu rehausser de sa présence cette cérémonie hautement importante. Je remercie également les autorités territoriales avec le maire qui, avant même mon installation, j'ai entendu énormément de bonnes choses par rapport à tout ce qu'il fait pour la petite enfance, le maire de la commune de Diourbel, qui s'est engagé aujourd'hui à verser même un montant de 3 millions pour accompagner les acteurs de la petite enfance dans ces travaux-là. Je remercie également les autorités académiques, l'IA et l'IF qui ont été représentées, mais qui œuvrent tous les jours pour la bonne marche du secteur de la petite enfance et de l'éducation en général. Oui, c'est la deuxième fois que je viens à Diourbel depuis mon installation après la tournée nationale. Le choix de Diourbel pour les premières étapes était lié au taux de préscolarisation brute qui est très alarmant pour la région de Diourbel. C'est la raison pour laquelle il faut des politiques soutenues pour cette zone. Nous avons vu que beaucoup de parents préfèrent l'école coranique, les daras, pour leurs enfants. Et puisque c'est les écoles coraniques, l'effectif des écoles coraniques ne sont pas reversés dans le taux de préscolarisation brute, c'est la raison pour laquelle le taux est un peu faible. Si je ne m'abuse, ça tourne autour de 9% par rapport au taux national qui est à 19%. Donc aujourd'hui, l'agence est en train de réfléchir sur des moyens pour trouver en tout cas un service qui sera adapté aux besoins des parents, aux besoins de la communauté, pour allier l'apprentissage du Coran et ainsi que les soins attentifs que nous prodiguons aux enfants dans nos structures de développement intégré de la petite enfance. Mais effectivement, parce qu'on s'est rendu compte que les acteurs de la petite enfance sont de véritables soldats au service du développement de ce pays. Ils travaillent dans des conditions précaires, mais ils sont passionnés. Donc ils travaillent et ça, je pense que ça mérite des titres, ça mérite des prix au même titre que le prix de l'enseignant. C'est pourquoi, avec mes collaborateurs, nous allons réfléchir à un moyen de faire des distinctions pour les encadreurs ainsi que les collectivités territoriales qui se seront le plus distinguées dans la prise en charge des enfants. Effectivement, j'ai profité de la présence de l'honorable député Alioune Sène et de l'honorable député Coumba Ndiaye du département de Diourbel pour lancer un appel pour faire un plaidoyer, comme l'a fait en tout cas l'autorité administrative, le préfet qui était présent. L'agence a besoin d'être renforcée en moyens parce que la main-d'œuvre, elle est là, les supports sont là. Tout ce dont on a besoin, c'est d'être renforcé en termes de capacité financière pour satisfaire les besoins des communautés par rapport à l'ouverture, à la construction, aux équipements des structures des IPE. Il faut un très bon maillage pour booster le taux de préscolarisation pour qu'aucun enfant ne soit laissé en rade, pour respecter l'équité sociale et l'équité territoriale. Donc nous lançons un appel solennel aux autorités, aux plus hautes autorités,
pour que l'agence, à travers le ministère de l'Éducation, soit bien renforcée pour que nous puissions prendre en charge les besoins de tous les petits afin de pouvoir atteindre les objectifs d'un capital humain de qualité par rapport au référentiel des politiques publiques Sénégal 2050. Salam alaikum, Khadijatou Jamil Diallo, directrice générale Agence nationale de la petite enfance et de la case des tout-petits. maa ngi kontaan bu baax ci tey teew bi nga xamante ne teew naa ko fii ci Diourbel ñëw ànd si ak waa section ANAPES bi nga xamante ne ñoo organiser journée bi war a réfléchir si li nga xamante ne mooy guide rénové bi war a réfléchir également ci lan la fo ci jeu li ñuy wax les jeux ludiques ban njariñ ban jeexital lay am ci xale bi war a réfléchir également ci li nga xamante ni mooy éveil ak stimulation précoce pour xale yi nga xamante ne ñu ngi am 0 ba 3 ans donc may rafetlu bu baax teewaay bi nga xamante ne autorités yi def nañ ko fi muy autorité administrative yi muy préfet di rafetlu également présence su monsieur le maire bi nga xamante ne mu ngi distingué wu depuis très longtemps ci prise en charge wu xale yi nga xamante ne ñooy tout tànk yi di remercier également autorité académique yi nga xamante ne IA mi ngi si IEF mi ngi si ñëwuñu mais teewal nañ leen fi di leen remercier ci engagement bi nga xamante ne am nañ ko au quotidien di ànd ak agence bi pour njëriñu tout tànk yi. waaw bon région de Diourbel bi en général ak département bi dañ ko tànn parce que taux bi dafa faible taux de préscolarisation bi parce que boo jëlee dañu naan ci 100 xale yu nekk 9 lañ ci jël dugal leen ci structure yi ñuy wax structure de développement intégré de la petite enfance. donc léegi loolu nekk taux boo xamante ne dafa faible trop par rapport ak taux national bi nga xamante ne mu ngi ci 19%. loolu nag li koy waral mooy yeneen structure yi nga xamante ne parents yi foofu la ñuy préféré yóbbu seen i doom mu mel ni école daara yi te xale yi nekk ci daara yi dugaluñ leen ci taux de préscolarisation boobu. donc ñun nag ak sama ay collaborateurs xalaat bi nga xamante ne am nañ ko mooy indil yenn région yi nga xamante ne yenn département yi nga xamante ne diine ji dafay am doole ay structures yoo xamante ne day allier diine ji amaale en même temps li nga xamante ne ñun moom la ñuy wax les soins attentifs te ñu koy def ci suñu structure de développement intégré de la petite enfance yi pour que taux boobu noonu mën a yéeg d'autant plus que fii ak 2030 ñu ngi bëgg taux wu Sénégal bi yëpp yéeg ba 64%. waaw bi may def discours sànq maa ngi koy wax man ma jógee Dakar ñëw Diourbel ñuy wax ma ne leen loolu du jàmbaar njàmbaar je mooy ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci àll bi tey ñu ngi fépp foo xamante ne sénégalais mi ngi fa di ñu yaral suñu ay doom di ñu aaral suñu ay doom di ñu fajal suñu ay doom di dundal suñu ay doom di leen defal lépp loo xamante ne tey waajur yi ñu ngi koy def ci kër yi ñoom ñu koy def ci structure yi parfois da ci am ñoo xamante ne payoor sax duñ ko am lañ cay am mooy ay motivation donc ñoom ñooy ay jàmbaar ñoom la ñuy féliciter ñoom la ñuy encourager ñoom la ñuy remercier ba loolu nag tax ak samay collaborateurs également ñu ngi réfléchir ci ay distinction ay prix yoo xamante ne ñu ngi koy xalaat pour yenn encadreurs yi gën a distingué wu ak mairie yi nga xamante ne également ñu ngi jàpp bu baax ci DIPE bi comme maire Diourbel bi ni mu koy defee. waaw dama profité ci présence su honorable député Aliou Sène ak honorable député Koumba Ndiaye mi nga xamante ne ñu ngi fii ci département de Diourbel te ñu ñëwoon teew fii ci cérémonie bii tey ma profité ne leen bu ñu demee ca assemblée ñu xamal waa député du peuple yi ne ñun ñi nga xamante ne tey ñun lañ dénk tuut tànk yi am nañ ay encadreurs yoo xamante ne bëgg nañ te mën nañ am nañ également ay support yoo xamante ne mën nañ ko utiliser pour yar xale yi li ñu manqué mooy moyen li ñu xam mooy développement boo bëggee benn secteur développé wu da nga koy jëlee ci suuf jëmale ko ci kaw doo ko jëlee ci kaw di ko wàcce ci suuf donc tey li ñu soxla mooy ñu gën ñoo dooleel pour ñun ñu mën a dooleel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci niveau déconcentré bi ci suuf ci village yeeg ruq-ruqaat yi pour mën a di yore foofu noonu suñu xale yi jàpp nañ ne ñooñu tey bu ñu leen doolelee par des moyens ñoom dinañu am tey ñun dinañ am li ñu bëgg ci encadrement ci yore bi ñuy yoree tout tànku Sénégal yi pour respecter politique publique référentiel Sénégal 2050 yi